بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم. bu ko defee kon nag tisbaar ji yaa ngi passé bëggoon nañoo continuer surtout ci système yi mu tudd sax bi ni moo ngaañ tubaab yi suñu Cheikh lu ne ba mu koy wax boobu kenn foogu ko ba jamono indi ko te ñépp xam ni dëgg gi ëpp na système yooyu mu wax xam nga moom la ñu dugal ci ara tuufaana ahlil garbi yatwa tuufaan ahlil garbi mooy système yooyu le yatwa wa ahlu sharqi saadatuhum nuyaamu mooy ca waxtaanu wala ak tëngee jëm de sax dans la tendance actuelle des choses. On peut parler de 100 systèmes, mais de tous ces systèmes qui, dans leur diversité et malgré leur diversité, n'en constituent pas moins un ensemble cohérent de développement. lim na système yëpp nag yu anglo-saxon yeeg yëpp mais benn demu ci la dellu siwaat biig mu mel ni yooyu yëpp danañ ca masa waxtaani liñ koy conclure ci baatam boobook yamxaqu llahu riba ak na mu ko développé yëpp mooy la mu doon wax ni innama alxiilatu fi tarki alxiyal innama alxiilatu fi tarki alxiyal faf nag wolof moom wax ko wax baat bu gàtt mooy pexe bu naree fande reere borom waaw pexe bu naree fande reere borom kon nag innama alxiilatu fi tarki alxiyal ñu ngi leen di ndokkeel ci gàmmu gi ñu ngi leen di balwaq am na koo xam ne fu mu toog ba jóge fa ñëw jàng fatiha barkeelu ci teewaayam rek moo fa jaadu waaye alquran it ba mu wàccee ba noppi kutubu tafasir ñëw na nag foog ñuy soxla alquran léeg-léeg rek ñu seet nuñ ko mën a déggee ak nuñ ko mën a jariñoo